nu fàttalee bayit yu gàtt yi nga xam ne sëriñ bi daa waxoon ne bis bu ne nañu koy wax ci weeru koor wi balaa jant so. bayit yi moo tàmbalee yaa barru yallahumma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan ba fam yam juróomi bayit rekk la. maanaam nag ñaan gi ci biir nag moom dafa am solo lool. ñaan gi mooy wa astaidu bika min an taxruba alchamsu fi yowmi hada maghriba waliya dambun qad tuwaqiduniya bihi alayya yowma mawti rabbiya. mooy saa borom maa ngi muslu bu jant dee sotay bu mu fekk ma dese benn bàkkaar boo xam ne dag ma ko mën a jàppe ëllëg. waaw nga xam ne boo bu fekkee saxal nga ko ci weeru koor yi bis bu ne boole nga woor ngir yàlla, boole nga ci it wàqanteeg sa borom ne ko saa borom tey jii daal bu jant dee so bu ma dese benn bàkkaar. bay doo ko mujj it mooy ñaan nga ko mu nangul la koor gi waqbal siyaamiya bi jaahil mu'tama wa salliyan alayhi summa sallima. juróomi bayit yooyu rek la mat naa saxoo lool ci diiru weer wi.